يا مالك الملك يا من جل الخوان ارحم جميع الورى يا هادي الردى يا مالك الملك يا من جل الخوان ارحم جميع الورى بكي شيخي سيرن توباي ñu ngi len di nuyu ci touru cheikh mohammedul muntaha mu fi nekkal seigne touba né mi ngi nuyu mbollem bokki julit ak bokki talib yi fi tew né gis nañu ñep né dañuy bañ lim kenn di bayyi kenn né serigne bi cheikh mohammedul muntaha mo nu fi yabal si bolé kok cheikh muntaha mom serigne mamour pakala ak serigne khadim diop waxné nañu ko téwal ci jotaay bu rafet bi né di nuyu jeuwriñ yi nga xamné ño jité liggéey bi muy serigne fallu ndjay serigne mustapha diop kokki serigne cheikhou nallo ak mbolém ñi ñu ko andal ñep goor jigen mak ak ndaw njabotuk serigne bi ñepp tew nañ muy bokki mbacke ak bokki mbusobe ak cheikh serigne touba yak talibé té ñoñi rek la serigne bi am né ñoñi nak ñepp tew nañu fi né no ngi leen di nuyu ci tour serigne bi di leen jotali ay tiant yu bayiko ci serigne bi ak ay ngeureum yu sel yu bayiko ci mom ak ay soñé yu bayiko ci mom cheikh muntaha wax na ni mi ngi gëreum jëwri yi nga xamné ño taxawé mbir mi am xalaat yu rafet yi ngir dimbalé doomi adam te fassiyéne ci liggéeyal serigne touba ci talibé liggéeyal serigne touba ci doomi adam ay ndax serigne muntaha wax na ni yittém jëpp moy loolu rek moy doomi adam dalé ko ci njabotuk serigne touba mi nga xamné moko fi nekkal né gis na nak djégo yu rafet yi ngén ci djégo wax na ni liggéey bi liggéey la bo xamné manéss nako génné ci alcorane manéss nako génné ci sunna manéss ko génné ci waxi serigne touba yaakar na ni serigne fallu ndjay djundju nako légui djorul ma ci del djundju na aya ba wali yakhsal lazi lazina law tarako dama dulu am kang waxna aya ba firina ko waxna yit la yonent bi wax ana wa kafir yatim ana wa kaf ma ko yar ab jirim dañuy tolo kep ni yari baram waxna waxi serigne touba moy beuyit wi ñu bind ñu def ko muy sen mandarga waltu basir bi al yatama jami'an ansihim bi abahum kul ayn kon serigne bi ne loli doyna ab soñe ndax mbir boko yekete man ko tek ci al qur'an man ko tek ci hadith man ko tek ci waxu serigne touba minu amul kudul mom monu fi indi bayinu fi ku ne xamna ne loli deug la tew nañu fi itam nak indale kaddu serigne abdul hat mi nga xamne mom serigne fallilu mom la serigne bi yabalon daw ci ubite la fek mu nek ci aw yoon di dem mu ne na ñew tewal ko fi tewalel fi serigne abdul hat ndax mom serigne abdul hat dafa am lu ko lekkale ak bokk yi yere jite liggey bi serigne bi sant ko ci lool cheikh muntaha gërem ko ci lool ci taxawaye kon limuy wax moy li ci dess moy soñé mi ngi soñni serigne muntaha mi ngi soñni mbollem talibi yakar serigne touba nanu japp ci mbir mi mi ngi soñni mbollem julliti ñu japp ci mbir mi mi ngi soñni mbollem ñi def lu bax te yalla tax te japp na ne bu ko waxe asaka tiala ndax man na dugg ci fi sabilillah koy joxe asaka
su fekke ne yi borom xam worom xam xam yi nangu nañu lolou japp na ne girim bokku na ci ñi ko wara jëfëndiko ndax man na dugg ci wa fi sabilillah ndax jëmul ci kenn ci dom adamay kudul te dom adamay bu ko soxla wala jëm muy jirim kon nak ñepp taxaw neena ci ñepp taxaw lu ci way man moko ci def waxut nak ne kenn sas nako nangam ba nangam ba nangam waye at mu jot way way lu way man nako ci dako ci def wer wu de lu way man nako ci def ayu bis wu ne lu way man nako ci jappe bis bu nek lu way man nako ci def ndax tambulib serigne touba waru la delu gnaw kanam rek lay jëm te buñ ko defu ci tam serigne touba mokoy jappal bopam amna mag ñu wax serigne touba wax na ni am mag ñu ne serigne touba wax na ni ñaar la fekk ci doom adam ñaar la dul fekk ci doom adam tambalil ko ab talibem tambalil ko ak fecc li bopam lool neena mom suñu borom ne lolou suñu borom def lo ko tambali gi nak li tax du ko defal kenn li tax serigne bi du tambalil kenn tambali yene koy def akuk beug lolou nit akoy defal bopam ñi nak liñu tambali tambalil nañ ko serigne touba nañu xamne serigne touba koy weyelal bopam mu ngi melne ko tek ab berigo ci ambartal boko bamexé berigo ba dana dem boko beuru bamexu ci berigo ba dem waye tek da ngay tek ci berigo ba sa loxo man na la jariñ nak aduna ak alakhir serigne bi ne mi ngi sant ñep waxtu bi da gatt waye gis na ñep lim fi gis leppit jeewriñ yi mu ko bolel bu deme dañ ko netti ba mu leer nañ ndax ñoy leppam te ku len gis xamni serigne muntaha yabal na ñimu gëna fonk kon nañu xamni xolam sedna yaakaram dolikuna ni ñu dajale alal ji biñu tuddé awturam nañu ñu dajalo waté ñun ci sun bop bok ñaanal serigne muntaha ndax ay yéneem reyna ay nalam barina te lepp ci serigne touba rek la jëm te lepp ci mourid yi rek la jëm lepp ci julit yi rek la jëm ci bindef yi rek la lepp jëm nanu ko ñaanal sunu borom yokku fanam ak wiram bam agal ay mibita waye nak addu'a in amma nafa bu maté yalla da koy gëna nang nanu ci bolem bolem njabotuk serigne touba goor ak jigen bolé ci mbolem kilifa diiné bolé ci mbolem julit ndax sunu borom nangul no ngi sant ñep di gërem jigen ñi bu baax ci seenu liggéey ndax ñaar ñi nga xamne ñom lañu tuddé jotaay bi japp na né dara waraluko luddul seenu njambar kon nak jigen ñi ci dess li ñi li waral liggéey bi ci jigen dong lay ëppé kon nañu len ñaanal ñamit bu baax di walbeutiku nak di geureum préfet mi nga xamne mo fi téwal njitul rew ci turu serigne waxam wax ji rafetna djupna andna ci bu baax serigne bang koy sante mi ngi koy geureum kaddu yoyi le serigne muntaha waxon ne nak ko serigne mamor jotulil ne mi ngi djeglu lepp lu ci matadi ne ci sa fa aju ci sunu gatt xel waye ku ne xamne ni serigne muntaha muy wax kenn munu ko wutu ci ab jotaay kon no ngi jeglu bu baax lolo donon kaddu yi yawit mbacke mbolo mepp ngi lay sante te dila geureum te dila ñaanal te dila yobante ak ñaan ci serigne bi ya malikal mulk ya man jall al khadim irham jami' al wara ya hadi al rada ya malikal mulk ya من جل أن خاد ارحم جميع الرأى